xaaj Malik ni ci sunna la moom saxal ne na njabar gi am na ndax xatu taqiq googoo tax ak laa mu xas mu gi billahi ci dëgg-dëgg jibaroon nañu Moustapha ba arrivé si na bi daan na ñëw jékki dëkk ni Biram Samba anam maxana mi ma la joxoon fekk joxu ko dara daan na toog it ci téere yi li ñu wax ba mel ni kenn ci soxnaam mu ngi joteeg moom te jege ñu ko gisu ko demoon na it ba mënut ci soxnaam dara ci liggéey bi mais mu commencé di furi téyegul daal la ko mit benn midi daal la tëdd di jël geste ñaari malaaka ci peelu kenn ki taxaw ci bopp bi kenn ki taxaw ci tànk kenn ki ne ko mooy sa waa ji lu ko jot mu ne ko dañ ko jibaar mu di ci dégg ku ko jabar mu ne la biit nu mu ko jabare nangam ak nangam ñu ngi ko def ci place sangam bi yonent yàlla Muhammad yeewu oo Imaar ibnu Yaasir Ali ibn Abi Talib ak Subayru ñett ñii ne leen laggal leen ma tilleen ca teen ba ci ciriñ ngeen dugg ci xeer wu ci suuf sonn leen ba yëkkati ko di ngeen ca fekk jëmm joo xam ne ji meb leen ko indi ko fii ci kanam yi mais gars yi biñ demee di ŋàcc teen bi pour mën a jot xeer bi ndox maa ngi xasaw ni mbànd mu ñu tëral ba mu ñor ñu di ci pare suuf ngir dangari liggéey bi non ça couleur yu soppe ŋàcc gàddu indi biñ ko teewalee ku ci ne tegg sa bët sa fit na la tirit ngir jëmm ji ni mu niroog Moustapha xam nga jigéen ñoo dàq njibar góor ñi boo gisee mi chari na fachape ah jigéen kaar dañuy gaaw a gëm njibar te li ñuy dem di fekki borom pantere yor mbaa timis bokkub séer néew na góor di ko def néew na ko góor ku jabaram yóbbuwul ci sëriñ mais néew na ko góor ku yóbbu sa jabar da nga kaa tayal sax soo gisee ñaare doom yi bu ñu màggee duñu jubóog seen i baay parce que seen yaay leen di wax li ma sa baay def ak fi ma jaar ak moom te papa moom tayal naa di wax doom li ko yaay def rek mu encaissé dara xewul ah waaw ëpp na ko sax Jibril tel na a'uuzu billahi min shaytaani rajim 5 ak 6 ñaata la Falaq ñaata aaya la Naasi boole ko mooy 11 pas-pas la ñu yeewee woon nabi pas-pas bu ne nag dañ ci jëm puso nangul ko dañ ko jëm puso mbaa péngu bu am bopp boole ko chiffre ba mu ne meññ ci biir bi Jibril di jàng ay yi awlu bi rabbil falaq parce que def na patar ñett ni gaañ ni jaan ju ñu gaañ patar ñett ba benn pas-pas feccew min sharri ma xalaq mu defaat noonu ba juróomi ay yi jeex juróomi pas-pas yi jeex ñu xëcc naa si ñeent yi jeex wala juróom yi pas-pas yi jeex waaye njol màkk ne na Ousseye biñ leen di sempi buñ nee nuus pisoo dinaa yëg ni muy méttee ci man foog mu tëb nuus mu tëb ñu sànni bay jeex aussitôt poussé yi jeex téere yi nee na ñu ña ko fekkee ne bi dafa dal di jóg mel ni ku ñu tënkoon tekk ci tënk ci sensilo
balaa daan nelaw wala lu koy metti lu ne dina jàng fàlle xeeg naa si diw ko ci yaram yi yëpp fu loxo bi jotul mun a ay sutu jotalil ma ko bu ko amulee mu fa buum jotali ko ci dóor a tëdd fàlle xeeg naa si dawaawu li kulli daa al muawwidataani dawaawu li kulli daa léeg-léeg sëñ Abdou Assis dama tooy seen nijaay naan may Ibou Sakho yow doo nit léeg-léeg ma ne ko mu siñ bi yéen boîte pharmacie bu toll ni bi ngeen am ku toll ni yàlla composé ko def ko docteur bu toll ni ne bi ngeen bàyyi ko fi dem di jënd ordonnance fu ngeen teg loolu biig laa ko mujjee wax tubaarkàlla xaar fa tubaarkàlla baaxaay yàlla la waaye man docteur musuma tiim de 77 ans docteur musuma tiim de ak li sama métti mi metti kaa sàll xëy naa si bu ma yégee daal rek wax ko daal di wannaasu loolu di wér déggule li ne bi wax dawaun li kulli daayin kulli istihraaq la istihraaqi ku la bàyyiwul dara muawisataani waxuma muawisatayni kat parce que mubtada laay wax muawisataani ñu ne mu ne dawaun li kulli daay fàlle xeeg naa si médicament la pour tout de maladie tout diabète tension biir buy metti ndiggalu can bët yuy metti dënn buy métti kenn ki kii xiixat nii asma li kulli daay kul istidaaxi ku la bàyyiwul dara ku lu mën a leer fan mu ko def ku la seen xaali ko ilaama ji ku def ku la naf si saa yaqatul mawti ko def al dina nekk istihraaq mais istihraaq yi al du matale su defee istihraaq rek bu doxee tuuti am lu ma wàcce wal arsh ina ilzaan liif googul istihraaq la mais tuuti la dox rek ne illa lazina amanu am na ñu mu génne mais ku la naf si saa yaqatul mawti waxul illa kenn de kay ku lu mën a leefaani waaw Basiru sama mu ne fàll xeeg naa si médicament la pour feebar yëpp bu mu mën a doon nga am ko bokk ci société bi kenn du la fayeeku nga ko ne ko fi ñukk dem ñu di la bindal lu ñuy wax ordonnance ngay yagar yi di ko jëndi moo tax léeg-léeg nga jënd ordonnance ka nga ko doon jëndal dee faf bàyyi ko yow loolu faf koo ko saraxe sax bu demee fekk ko fa dara ko gën jàngaloo ko kaamil mu jiitu ko laaxira moo gën dafa am benn poète bu woy ñaari bayit posé ci question daf ne maali tabibi yamuutu bi daa'i alladi qad kaana yablahu misluhu fi ma mada bu ngeen ma tontuwul dama alakal mudaawa wal mudaawi wa liman jalaba daa wa baa'uhu wa man istara lu tax docteur jàngoro ji ko rey mu mosoon ko fajal xiyaam mu wér te mu yëgoon na dina dee te dencul wàllam docteur boo gis nag mu dee la ko rey fajal na ko nit borom wér su ma tontuwul dama naan xalakal mu daawa ismu faa'il ak ismu maf'uul ci siixa sulaasi yu rek la waaye boo xasee passé sulaasi yu jëm xumaasi yu ci masque rek lañ koy xamee nasab la jiitu kasaar la mujj wala kasara la jiitu rafa la mujj alakal mu daawa wal mu daawi wa liman jaraba daa wa baawuhu wa man istara comme tontu woo ma ci docteur lu tax dencul woon wàllam te li mu fajaloon waa ji mu wéeru ko rey dama naan la kat kon ka doon faju deena ka doon faj deena ke mélangé woon garab ga deena borom pharmacie ba dee ke bindoon ordonnance ba dee kañ ko yónni woon dee kullu nafsin zaa'iqatul mawt innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaamah waaw c'est rek fi na bi jaar kooku fi mu jaar ku ko mënoon a faj xaaral xëy na ko faj moo tax Alhaji Mari ne waxat saxaroo jabaroon nañu ba jekkoo xayral wara
ba jekko foog nga àgg ba jekko waaye fa saafara nag bii ci moom ku ko saafara tabibul ataba yi docteur yi Xaaji Malik daaneel way wi ne wal ilaahu bur yàlla billahi wakkilu doy na wéeru waay maa ngi musli ci ki bind guddi ku bind mbindeef moo xam ne am na xereñ ak ballal ci biir mbindeef la leneen luy mbindeef te du jëmmi mbindeef mooy falax ci lan la mucc moom mi sëri ma xalax ku def masdariya la ci lépp luy lore te mu liggéey ko jaan dugg la gaynde nag waaw jiit nag melentaan tëru la guddi gem la paaka la war weer lab ci géej daanu avion bu këpp yépp min sëri ma xalax rek ma ne bi mu ne min sëri ma xalax jeex na li tax mu jukki war nag ñetti yëf dañ lay won ne ñetti yëf yow gën a foor ci yi ñuy muslu mu ne wa min sëri xaasiqin xam nga ban xaasiqin laa wax isaa wax na ak nag naafasaat yi xam nga ban la wax bi nga xam ne mu ngi ko def fir xeexwaat yi xaasidin laa wax it waaye ci sàtt laa wax de mooy ban isaa hasada mais haasid boo àggul ci isaa hasada xaasiq àggul ci waxaba naafasaat yi demul fil oqadi amul affaire di sall wa min sirri maa ngi muslu ci ayu guddi goo xam ne xaasiqin guddi gi dox na lu yàgg te weer amul wala weer wi suux lu yàgg te guddi gi des fi xaasiq guddi gi dox na lu yàgg te weer wi fekkul wala weer wi suux na lu yàgg te guddi gi des c'est le saay daan tëroo non ku mu noonu ak kan ak jibar bi yor pasam nganam yi ëpp fas neeti nganam ëpp fas ba mu pare nga tëdd ci kër di nelaw yëgulu ko ak kan haasidi nag boo gisee ma di ci muslu mooy bu àggee ci feeñal nag mbañeelam lu feeñalee mbañeelam ci jéem fexe nag ak jéem a boore ak jéem a rambaaje jaar na nag muslu tànk mu ngi am kañaan te yemale ko ci boppam rek lay poson sadaqallaahu al-aziim fàlle xëy ngoog du sàll ñu muslu ci ñetti yëpp ci benn turu yàlla nganda maa ngi nag moom la ñu jóor bal yu dul jeex mu tane ŋaŋa rek iblis xolon su bi naasi kuy kooku maliki naasi kuy kooku illaahi naasi yàlla dafa fonk nit de jóob xam nga lu mu ubbeekoo téeram bi turu boppam xam nga lu mu ko tëje turu nit lu téere bu ubbeekoo bisimi bi ci tegu laay kuy laay fu mu jeexe minal jinnati wa kuy naasi waaw kañ boppam lu ubbeekoo tëje nit ñi kon nit ñor na sel boo jëlee bàyyi bismi gëlee boole ko sinado naasi di mujj boo leen boolee basta lay doon maanaam 302 basta lay doon mais basta pireem ci lu ko arab mooy firi c'est fini mooy firi tàmm rakik dafa am ci waxi arab rakika mooy di waxaat benn baat bi di ko toppaat ni ñu bañee itaawu ci woy itaawu mooy takraaru xaafiya qabla sabati abyaat nga def woykat di woy génne benn xaafiya continuer di woy amagoo juróom-ñaari woy indiwaat xaafiya boobu dañ la naan la booy boo bàyyi woy yi mënatulaa def moom la ñu tuddee itaawu ay bu rëy la ci woy takraaru benn baat bu bokk piri itam du rafetal waxi arab ci bayaan ak balaaxa ñu ne lu tax yàlla di tudd naa si tudd yu bari yooyu la ñu ne tur yi li muy bari benn bokk ci ak moroomam lu ñuy firi waaw mu ngi mel ni linsaan yi ci ak kara matul ñett benn bokk ci ak moroomam firi
iqra bismi rabbika lazi xalaqa banka sabaran min alaqin iqra wa rabbuka al akramu lazi allama bil qalami allama kay bankal maalam yaalam que inna kay insaan bii ak bii bokku ci morom bu jëkk bi xam nga kan la rasulullah moom rek la yàlla jàng yi ñu ci des ñëpp sëriñ nga sa nuqariwu ko falaatan sax kon iqra la si allama bil qalami allama al insana maa xamal nabi maalam yaalam mais Ibou Sakho sëriñ Touré yëpp dañu wuti sëriñ bu leen jàng bu ne rek maa jàngal nit na bi dañuy wax ma de loo ci teg benn linsaan ba waaw kay dama ñëw ci ne bi bàyyi aadama iqra bismi rabbika lazi xalaqa insaana maam aadama moom rek la ne bi bind moom rek la yàlla bind mu basarati ñu ci des ndey ak bàyyi la ñu utal kon bu ne maa bind nit aadama tax maa jàngal nit na bee tax dina l'insaan la yarqaa nag abba jeelin saay bi l'insaan balee aadama la bi Muhammad bi abba jeel kon xuloodu bi rabbi naasi xam nga lu muy firi maa ngi wéeru tey làqu tey sàkkoo muslu ci ki moom gune rabb xale lañ koy def moom la ñuy yar ma de maliki naasi ki moom waxambaane moom da ngay xeex ak moom ba xaw a dee te du koy yet maa nga teral ko mu door a nooy ma de illaahi naasi tey borom màgget ki la mënulul dara te nga yor ko kon béré bi naasi maa ngi musli ci borom gune maliki naasi te moom waxambaane illaahi naasi tey borom màgget ci lan li muy bari yëpp li muy musle na la sari waswaas xamula ko xannaas xamula xannaas mooy waswaas xamula nu mooy koy defi fi si dóori naasi lu koy def fi si dóori naasi boobu nag minal jinnati wa naasi waaw googulee am nañu ne dañ ko atifal ci kole kon seytaane kon iblis rek kay jaxal mais bu fekkee def di mubtada kon itam iblis day jaxal jinne di jaxal seytaane di jaxal waaye minal jinnati wa naasi maa ngi muslu xanaas ñox la ñox mooy li mel ni li yoo am iblis lu mel noonu la yor day ñëw nag ci nit ci côté gauche troisième phare ci la koy roof déposé ko ci sa xel nag di la sant lu yàllay tere soo jékki-jékki mel ni ku tiit ne laa ilaha illallah mu daw mais du sori day laqu xanaas mooy ku ëkku ba nga fàtte laay mu dellu si waat soo ne sax fu laa mu daw soo sàgganee bañ a wax dara mu continuer jaxal sama xel di ko jaxal demal place sànga waaye dama personne alors soo ko tëree jëli su yàggee rek da ngay dal di fuddu fab say daal sol dal di jugal fa mu la sant def fa luy jur ëllëg yeddeel mbaay duma gaa yi yann yàlla sakkanal li nu desi su fekkee li nu passé ko ëppit yàlla nu dimbale ba li des gën a rafet waaye li nu passé bu ëppee li des gën a ñaaw dara du ko jar te fii dëkku nu fi passage rek la ñu ngi dëkk foo xam ne bu ñu àggee kenn du toxooti kenn du deeti te du gentati ku toppatawul loo toogaale foofa ba sa toogaay du neex fii passage la daarul muróori la daaru xaraaree nga ca kanam dañu bëgg daaru muróori nag nga préparé fii yóbbu wàlle loo xam ne boo demee ca daara xaraar di mën a toog ak moom waaye jaar fépp korosi sa bara rek ba ñu suul la ñibbi te kër gi dafa tas dootoo dee bu subaa lii ngeen def nag ci toppatoo yóbbal yàlla ko yàlla nangu dëkk bi yàlla fi yàlla def fi sutura yokk fi xiiwal yàlla bu fi ku repp ren nekk ak déwén bi jaayi rasulillahi maa ngi baalu nag ñépp àq te di ñaan ñu dajewaat fi déwén